juk de sant ki mai salam e moy rabbana bur bi tu to salam ma juk de sant ki mai salam e moy rabbana bur bi tu to salam allah di pur yalla mi don salam ki jo khairu khalqihi salatu salam dakanna salatu dakanna salam jo khungan ki ya nen hale wa yo tam kacham ko net na wa ngi do na sa yo noy def ni dafa ay para yu nek di etidier kay yen pala yi etidier wa wala da nga yakari togg par hasard togg togg non la pala nan ngi koy nan ngi koy etidier doy togg yak do mo no ci etidier tay pala espagnol la nek di etidier new dam ja xam nga mo yow ñun nekku ñu espagne ñi nek au senegal hein ñun xam ci yam nga nan ay pala yoy etidier deug la nekku ñu espagne de waye sama ben xar bu nek espagne mu mo da mama ma awa yene pala am legi sumoko etidier ba diagnostiquer ko ba pare dama koy def video ma awa ko pour mu xol naka lañ koy toggé waye ciébu jeun den ko lek fajar ciébu jeun man nga koy lek su wote sans dépend ci xam dafa am ciébu xonku am ciébu wéx wala ni xétam nga def ay ciébu carré ak yoy han waye ciébu xonku lañ du lek ci naaj bu tank lan motax nga ne ciébu xon ken du ko lek ci naaj bu tank bu am bëgg ci ak sul ak tout limon bo amé bu féké da nga amé estomac han daf koy yëngal motax ciébu xon ken du ko lek ci naaj bu tank tay dëkk bi da tang motax mo gëj taw bi ciébu xon ko sax wad wadam dëkk ñu guddi nak mom sa dépend ci dëkk ñu bu dëkk ñu bari gerté wa di nga xam nga dëkk ñu guddi mën nga ko lek waye gerté gi du bari ku ko togg nak koy guddi gerté gi du bari baaxu parce que gerté gi bu bare roy mo wara ci bi yi mo bi yoy na Ya ada syarik ikan. Kisir? Ya bebe, kadal. Je viens de la banque. On m'a dit qu'on a retiré 1 500 000. J'attends une justification. Hein. Je t'écoute. Man ma ko djel pour comment dirais-je? Jox soukor pour sama parents, qu'est-ce qu'il y a? OK. Ta maman et ton oncle 1 500 000. Qu'est-ce qu'il y a? Et maman, je n'ai rien donné. Je n'ai rien donné à mon oncle. Non, tu oses? Ba ñu nekké ces relations, tu m'avais dit quoi? C'est toi et moi. Tay on a notre propre maison. Tay sa famille ñeu fess fi del la men ay yamb. J'ai pas dit luma si wax. Défaut c'est lenn. Tay tu oses me parler de ma famille. Ba ñeu kat sa mom nga togon. Ah yow ko barki dem mom nga togon sama bir bi di daw. Ah sa jaawante gi da metti da nga bëkko ji ndaxim. Yow xam na dina la piégé. Man sama affaire togg na la djuma ci kenn de man bu dugg ci sama togg den non la dedet waye na xamal na yow la mo gëna neex su xoñu dëkk dam ki kibis très bien yow deg na yow ñett jabar nga wa ñett jabar la am kay ba paré nga bayi leen dëkk ba abandoné ak say njabon nga ñëw fi togg dam di jëntil sa affaire bayi suñu famille bi nga bëgga tass yow su yoon neeku ci quarantaine bi ñi nekké mënuma fi genn nan dama dem dëkk ba ñamay ramass di ma door lu leer nak la wax dawuma fen ma ngi fi tok mais dafa am ñen ñoo xamanteni dañoo nangu ci daw seen responsabilité gis nga nit ku ne nit nga waye sa responsabilité nga jël ko doxal ko ba mot sa njabori instant bi xamoo ci lu nekk toi qui ose parler hein tu oses parler parce que moi je pensais que yow tu étais mature quoi ta maman ne vient pas parce que l'argent qui part ok ma maman vient là mais y a pas d'argent qui reste Écoute bébé, si je t'ai tout donné, si je t'ai confié ma vie, c'est parce que je pensais que tu étais mature, mais pas ces histoires de soukar ou corps. Je m'en fous de ça. Hein. Tu me parles d'argent aujourd'hui. Tu me parles de l'argent maintenant. Je te parle pas de l'argent, je te parle de l'économie, ma chérie. Tu y as Écoute, changé. Attends de Ben, hein. Contexte de Ben, histoire de Ben. On est en pleine. Moi de Ramadan, tu oses donner 1 million et 2 millions pour y aller, on a. J'ai travaillé durement pour y aller. Et puis, je suis ton mari. Hey,
ya ngi bëgg ëppal tamit wa ñi de ñi ngi xulo ñew ñom la kasse jëgël rek xaar mo ñu ci ci lijeenti lan ah fa alfa na yëm nga de jëkël yëbati xulo li so yoon yow borom nga lijeenti so ñu dem xamal la bu nga xam ko gis nga borom ba ak borom tuwe bu ñuy xulo yoonu borom chaaye nekk xol borom chaaye bi nak moy dem atté ci li dama man sama yoon nekk bo musse mi nga xam dañu ñaké kërta bo xamni musse ñaké kërta do dugg ci ay waxam fi da lay tok lijeenti wu man rayante ba fa jox okay il faut nga xam lolu si tu veux tu me casses les oreilles okay si tu veux Sophia tu me dégoûtes si tu veux tu me dégoûtes très bien bi jar pa ko am lo di wax bi jabal say bi jabal ko am lo di wax bi jabal say content na ci yow dama ni mam day ci puy mi ci wara ñi mi ci banjul mam mi jangat di won ba legi ñewugul yow jeng nga ci sama jikko juroom ñaar lenn nak la lay xamal gis nga mom bu lo togné rek ñuus ko ba mu day digeen du wax ak goor ñuus ko deng nga nang ko ñuus boy wax mo lay ñuus kan mo la laaj kan laajuma la je t'ai rien demandé ni yaay bul ma sanal ki mom la gënal légui xam na def jëlal say bagage te fou le camp ni yaay disparaître de mon vue jox ma la dara du 1 franc du passe du yob tu fous le camp te buma ñëw je vais appeler la police je te déteste ñëw rek la bañ ci oui mo à 20h mais j'appelle la police dina sama kër madame wax ci bala muy dem madame seydan dimbali ma rek te yalla tax yow borom ba nga yow ku bax nga yow nit ku bax nga yow sa yaay da bax xolal lolu yow la concerné yow madame waxon na la di nga genn yow ku bax ah yow kula gis nit ku bax nga tay nga may tag yow nit aljana nga yow jigen ju bax nga yow jigen di nango sey nga yow ku dimbali sey gorom nga yow madame ya bax okay madame yow ya bax lepp lo fi wax de tay xolal jaruñul dara yow di nga genn ci bitt madame wuyuma madame yow ya bax madame ni genn ngay def yass xam ma lolou ay way dimbali ma japp ci madame han fi dafa neex ay way allo alpha way nama wallu way allo alpha ay madame wa ta tay da baxul ya salam.